asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi nuyu mbokk di ziar ñaan suñu borom bon defal tawfiq xaqatan vidéo bi vidéo la boo xam ne dugal ni sama xol ay xeeti yëg-yëg yu doy waar li jiitu may tiitaange def na sama xol tiitaange gu rek ak njàkkare ak tamit ak tiis na saay boo demee ba yaakaar gis ne daawa bi ngi tasaaroo bu baax gis nañu bari ñu ngi yeewu ci mbir da nga bëgg ca da ngay xëy rek yem ci loo xam ne day tax nga tiit day tax nga daal di xoolaat ndax mbir mi ngi ànd ak qualité ndax ñu jëluñu ay ndaw di leen orienté feneen fu wuteeg li tax a jóg daawa bi yaa daawa salafiya li tax wax loolu mooy ne Sénégal moom lañ fa xamoon cosaan li mooy daawa bi mooy nañoo tàqale mu leer nañ ñi nga xam ne ñooy woote ci manhaj salaf ak yeneen kuréel yi mu bokk ci kuréel yooyu kuréelu al ixwaan al muslimun xam ne ñeneen représenté Sénégal da leen xam mooy jamaatu Ibaadu Rahmaan ñu xam leen bu baax na ñii la xam seeni ponkal xam seeni wootekat ñu néew doole lool Sénégal te loolu bokk na li ko waral mooy juxuut yi nga xam ne salafi ni fa def mooy daawa al ixwaan al muslimun mënta am doole fu salafi ya nag taxaw dëgg ñu xam ñëpp nag salafi yoon yar ci ñu xam ci ne li nga xam ne mooy al ixwaan al muslimun seen daawa moom daawa yàqute la may fàttali jàpp naa ne bis bi ma njëkkee dégg al ixwaan al muslimun maa ngi doog sunna jaarale woon ci Cheikh Hassan ca kaw terrasse mi jàng xaw maa ko laaj xaw ma beneen mbokk maa ko laaj al ixwaan ak al tabliig Hassan daal di jóg jël kere bi daal di defar ñetti rond daal di la ba tey dama koo jàpp ndax foofu laa tàmbalee jàpp xam ne kon am nañuy askan seen bopp ci salafiya mu ne lii ndox mu lënt la bii ndox mu leer la ci gàttal mooy fàtt naa ni mu ko misaale mais daf ñoo xamal ci tere yooyu ne bii daal di koy baare baaxut mooy tabliix bi ak ixwaan bi daane bii mooy daawa bu set bi mooy salafiya ci loolu lañu màgg yar ñu ci ñu ràññee xataa ba ñu nekkee tamit ci yenn association yi liggéey mel ne AMD école bu ñu mës a fekk al ixwaan muslimun ñu yor ko dinañu fexe ba nangu ko seeni loxo nañu fexe ba nangu seen loxo maa ngi fàttaliku benn bis ca Canada collège la ak Pikine mës nañ fa ñoom amoon nañ fa doole mës nañ fa teseeg ñoom amoon ay weccoo yu fa yu awoon sunu diggante en mbokk bu góor la mbokk bu jigéen ba tey loolu maa ngi koy fàttaliku yëpp naa ñoom bisoob lañ mujjee ñëw ci école boobu maa ngi fàttaliku tamit beneen mbir lii rek war ne ci na may xaw a jaaxle yenn saa yi xaqatan ndax yenn saa yi da ngay gis ñenn ñi dañoo am taxawaay mel ni lii nii nga dund da mel ni amut woon moo tax dafay wala gis waa politique yi yenn saa yi ñuy ñëw di fekk histoire boo xam ne ñëpp ko dund même pas fukki fan même pas ñaari at ñëw di la wax loo xam ne day mel ni yow mi beneen planète la ñuy wax da lay xaw a yéem waaye su ma delluwaatee mi histoire bopp rek nga dund yenn saa yi gis ay nit doxalee loo xam ne day mel ni yow lii nii nekkuloon lu dund nekkuloon histoire bi. ma nga fàtte benn bis ca lycée Limamou Laye amoon na Cheikh Omar Diallo moo doon def dars bis boobu am benn waay boo xam ne ci xwani lu bokk mu ngi ñëw daal di fekk ne mbokk yi ñu ngi am ay jamono jooju tàmbale na werante diggante mbokk yi dem Mauritanie dem fee ñëw nangam am ay mbokk ñu commencé di werante suñu biir mu tàmbale am ay jiw mu ñëw ci loolu tàmbale mbokk boobu daal di ñëw sa ponkal la ci ñoom mu ñëw ci lycée ba xam mu fu doon wut sa bis boobu ñëw daal di jël micro bi tàmbale wax ay mbir yoo xam ne fay dal ci mbokk yooyu
mel ni ku ànd ak ñun ci di daal di jàppale di dëgëral moom gisinam koo xam ne gisin koo xam ne gisuñu Ixwaan yi kese la ci la laajee Cheikh Omar Diallo laala fàtte na ko boobu xale la bu tuuti maa ngi woon lycée tamit ma ne ko ndax mën naa ko tontu mu ne ma tontu ma jël micro bi tontu ko xamal ko ne ko ñun moom bokku ñoo dara ñëlee dañoo werante ñoom suñu bokk ne ala kulli xal wax joo xam la àlla jamono jooju xale tamit jàpp na ma ba li ma bëgg wax na ma koy wax ma ci seet kenn jàpp naa ne évolué naa ci loolu wallahu alam ala kulli xal après ba ñu paree sax maa ngi jéggalu ci Omar Diallo ci li ma jël kàddu mu ne ma dara mu ne ma loolu li nga dara nekku ci parce que daal may appui daal may wax xamal na ma nii lañ mel ala kulli xal loolu yëpp woon ne am na yeneen i histoire yoo xam day wone ñu daawa ci liñ doon yore mu leer nañ xataa ci yenn association yi xaqiqatan donte nu am nay mbokk yoo xam ne des fois doon yàgg nañu am ay giseen ay yenn liñ doon tuddee subahat ci yenn nit ñi te daana gis ne xataa duwaat yi nga xam ne leen xame woon ci li xawoon mu leer daaw ñu leen indi suñuy conférence lu dul ñenn mbokk yi dafa insisté ci ñenn ñi mais pour ñu indi leen problème lay doon loolu nag suñu demee ba jamono ji mu nekk li ñuy wax ne ay 2000 lay doon ñu dem ba jamono 2026 ñu gis mbir yi di gën a yokk am mbokk boo xam ne lañ koy yaakaar ñoom salafi mu ñoo taxaw di publicité université boo xam ne di woo shabab bi ñu dem ci université comme mooy ponkalu Ixwaan Muslimun ak li mu day mbiram leere nekku sa kaw mbiram dafa lënt loolu chaque ne man lu may def tiis la dafa may tiis lool te li yées ci loolu yëpp mooy pire ci loolu yëpp nag mooy da koy def nii mu tasaaroo kenn du ci wax dañ koy bàyyi noonu léegi shabab yi doog a dund salafiya jàpp mbokk mi xoolee ko but boobu noonu salafi léegi mu joxoñ leen ab waay joo xam ne moom amay xawaani la moom ko leer nañ ko munoo ixwaani bu weesu ko moom ñu daal koy jël def jàpp ko ci li nga xam ne moom mooy boroxam yi suñu wëlbati ko gis leen xam nga sax ñuy dem foofu de waaye suñu wëlbati ko gis leen mun gis ko dem déglu ko mun a leen li nga xam ne mooy sax ne alquran bi bindee fu borom bi la loolu kufr asgar la di salaf suñu wëlbati ko gis ko muy nuancé ci wàllu madhabul ashaira nuancé ci wàllu madhabul irja woo leen ci jénn def seen xol bañ xukkaam yi jël mouvement yi nga xam ne borom salafin dëppoo nañ seen wàcc yoon jihaad mu ne ñooñooy nit ñi jël seeni xol def ci bañeel xatta ci daawa ci xam ne mooy nguuru jullit ñi rawat nañ nekk Saudi waxtuma nag yeneen tamaat yi nga xam ne tabbi na ci te da ci xaral di tabbi loolu dafa doy rek ñu ne waajib ixwaan yi la bal sax ci taxawaay bi mu am bi daawa bi nit ñi def juhud yi nit ñi am ci suufiya ku dem déglu ko soo ñëwee da ngay wàññi sa dangar ci suuf ñooñu bal sax da ngay jàpp ne ay nit la ñoo xam ne rek werante gi ñu werante ak ñoom werante gu féetewu dara ku mel noonu wala boog werante comme ne bariwut wala duuti la ku mel noonu la ñuy jël tey taxaw daal ni shabab bi jël leen ñëw leen dem université mu formé leen loolu nekk beneen danger loolu moom ma tax ma tiitaloon na ñooñu bis bu ñu demee kon léegi fa ñuy recruter dootul doon sax ci ñoom jëmale département ndax ñoom xaw Sénégal seen daawa la goo xam ne da doon feeñ lu bari bëgg nekk dugg ci xaw nañu réussir nag ndax am nañu ci côté boobu mooy ci côté wu presque participer ci àdduna bi am ay médecins am ay ci politique bi pour changer mbir yi mais gis ne ñoom ñooy changer moo tax seen parti bi nga xam ne egg na fenn fi sax wala boog nit nga xam ne formé na la mais egg fenn fi sax ba ñëwee lan doon nit ñi indaale ñu dara ay loo xam ne l'islam la loolu lañ réussir rek mais ci nga xam ne mooy taxawal ay nit ñuy formé ñoo xam ne dugg nañ ci administration yi waaye la ñu bëbëtoon ci jëlbeen nga mooy ñëw pour taxawal islam lay gis ne dañ koy perte wala bokk lu tuute see des mooy jama def na muslimoon ñu yàgg loolu nii yëpp les xoolal muslimoon yàgg nañoo def noonu c'est-à-dire loolu moom xataa suñ ñëwee ci pouvoir sax dara islam dafa loolu tuuti moo fay des ay fii nii nag moom léegi dañuy xëcc nag ci ñi nga xam ne shabab yi nga xam ne
ca la leen tax a jóg mooy salafiyya mais daawa xarakiyya gi nekkul leen tax a jóg ñu leen jël yóbbu fële ñu formé leen ñu war a desuwaat tasaare ko nag c'est-à-dire taxawaayu duudu Sénégal loolu duudu sax duudu Sénégal loolu mu doon lu yéeme noonu loo xam ne wallahi seetaan ko lu doy waar la xanaa nag ne Sénégal am na sax université yoo xam ne ay mbokk ñu fa di jàngale c'est-à-dire nekkul sax kon lan mooy bii bi derrière ndax su fekkee ne pour dem université jàngi am na ñaari option am na option li nga xam ne moom mooy université yi nekk Sénégal université bi nekk Sénégal waa collège africain ñoo jàngee foofu am na diplôme jàpp ma ne université de Mauritanie ñoom ñoo ëpp niveau wala boog dañ fay jàngee ci diine moo wala dañ fay jàngee lu ñu mënta jàngee fii nii su fekkee ne ñoo bëgg a yokk dem ñu ci ëpp suñu paree wala boog suñu eggee fenn mën nañoo dem déposer mi den ñu jël leen wala kon lan la ñuy doyee en plus gratuitement jël ay nit yóbbu leen ci université mooy duudu googu doon lan mooy jubluwaay bi lan mooy jubluwaay bi man xawaan ñëpp xam nañ ne ay nit la ñoo xam ne ñoo makr ñoo am ay dañoo nekk ñoo xam ne ci makr lañu dëkk jël ay nit formé leen ci mbir bañ tasaari seen gisin loolu ñoom seen doxalin la amul leen lu ñuy def loo xam ne nii dañ koy gratuit nii rek jël ay ndaw yóbbu leen Mauritanie moo tax mbokk mi na ragal yàlla ci jëfin bii nii ragal yàlla ci shabaab yi wala mbir yi su amee qallu shay da dem waxtaan ci ay nit waxtaan ci ay mag waxtaan ci ñoo xam ne yàgg nañ ci daawa salafiyya mu dem waxtaan ñoom gaar leen ko fekkee gaar nañ ko nag ñu daal di koy li ma jot mooy bu su ko gaaree ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam duñ ko ci encouragé mukk loolu la njort waaw su fekkee nag gaar na leen ko ñu daal di koy bàyyiloo xel mu daal di wéy loolu dafa am beneen taxawaay rek boo xam ne moom day war ci mbokk yi ñu am ko ci moom nag xam ne kon kii li ko tax a jóg mooy tasaare daawa al ixwaan al muslimin nag su booba ñu xam ku nekk foofu féeri waaye bëgg jaxase mbir yi nii moom salafiyya ixwaan loolu moom wax dëgg yàlla amul jërima bu gën a rëy loolu amul tooñ bu gën a rëy loolu amul ndaxaate bu gën a rëy loolu ndax ñaari daawa yoo xam ne dañoo bokkul ci dara te lu daawa al ixwaan al muslimin di gën a dëgër Sénégal suufiyee di gën a am doole Sénégal mooy duudu gi moom sa duudu duma ko am na si ñoo nañoo suufee la ndax am na ay mbir yu doxali mais doy na rek xam nga ixwaan yi moom dafay adopté rek ndax doy na nga dem ixwaan yi la mu leer boo xam ne ci jamono ji li muy tasaare ki yàq kenn xamul nu mu toll kon moo ko nañ ragal yàlla ok bañ tamit ñu koy tasaare tamit donte gis mu ko tasaaroo trop nga mi ngi cay groupe ñu ragal yàlla ci shabaab yi ci ndaw yi bañ na dévier ki leen tax a jóg ko mooy daawatul anbiya bañ leen a sànni ci loxo yi duwaat yoo xam ne fa ñuy woote mooy ci bunti jahannam yàlla nañ ci yàlla sunu boroom musal